te it dégg ngeen ne waxoon nañu bul njaaloo waaye man maa ngi leen di wax ne képp ku xool jigéen xedd ko njaaloo nga ak moom ci sa xel. bu la sa bëtu ndeyjoor bëggee yóbbe bàkkaar luqi ko sànni ko fu sori ndaxte ñàkk benn ci say cër moo gën ci yow ñu sànni sa yaram wépp ci safara. bu la sa loxool ndeyjoor bëggee yóbbe bàkkaar dagg ko sànni ko fu sori ndaxte ñàkk benn ci say cër moo gën ci yow ñu sànni sa yaram wépp ci safara. waxoon nañu ne ku fase sa jabar nga bindal ko kayitu pase waaye man maa ngi leen di wax ne ku fase sa jabar te du ci njaaloo yaa koy tegtal yoonu njaaloo te it ku takk jigéen ju ñu fase njaaloo nga. dégg ngeen itam ne waxoon nañu maam ya ne leen bul weddi sa ngiñ waaye li nga giñ def ko ngir borom bi. waaye man maa ngi leen di wax ni bu leen giñ dara bu mu doon ci asamaan ndaxte moo di jalu buur yàlla, bu mu doon ci àddina ndax moo di tegukaayu tànkam, bu mu doon nit ci Yerusalem ndax moo di dëkku buur bu mag bi. bul gi nit ci sa bopp ndaxte mënuloo weexal mbaa ñuulal benn ci say karaw. sa waaw na nekk waaw, sa déedéet na nekk déedéet. loo ci teg ci iblis la jóge. tey dégg ngeen ne waxoon nañu bët a koy fay, bëñ a koy fay. waaye man maa ngi leen di wax ne bu leen bañ ku leen def lu bon, waaye ku la pes ci sa loxo ndeyjoor jox ko ba ca des. ku la bëgg a kalaame ngir jël sa turki nga boole ci it sa mbubb mu mag. ku la ga nga yenul ko doxu 1 kilomètre àndal ak moom 2. mayel ku lay ñaan te bul jox gannaaw ku lay leb. dégg ngeen ne waxoon nañu soppal sa moroom te sib sa bañaale waaye man maa ngi leen di wax ne sopp leen seeni bañaale te ñaanal ñi leen di fitnaal ngir wone ne yéenay doomi seen baay bi nekk ci kaw ndaxte mu ngi fenkal jantam ci kaw ñu bon ñi ak ñu baax ñi te muy tawal ñi jub ak ñi jubadi. su ngeen soppee ñi leen sopp ban yool ngeen am? xanaa juutikat yi duñu def noonu it? su ngeen nuyoo seeni mbokk rekk lu ngeen def lu doy waar? xanaa ñi xamul yàlla duñu def noonu it? na ngeen mat nag ni seen baay bi ci kaw mate. wattu leen a def seeni jëf yu jub ci kanamu nit ñi muy ngistal, lu ko mooy du ngeen am yool ci seen baay bi nekk ci kaw. booy sàkk sarax nag bul yeble ci sa kanam ñu yéene la, moom la naafeq yi di def ca jàngu ya ak ca mbedd ya ngir nit ñi màggal leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. waaye booy sàkk sarax bu sa loxoob càmmoñ xam li sa loxool ndijoor di def ngir sa sarax nekk kumpa, noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi, ñoom ñi bëgg di ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa mbedd yay daje ngir nit ñi gis leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. yow nag booy ñaan duggal ci sa néeg tëj bunt bi te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis, noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. te it bu ngeen di ñaan bu leen baril wax yu amul njariñ mel ni ñi xamul yàlla. ñoom defe nañu ne yàlla dina leen nangul ndax seen wax ju bari. bu leen niroog ñoom ndaxte seen baay xam na seeni soxla laata ngeen ko koy wax. yéen nag nii ngeen war a ñaane: sunu baay bi nekk ci kaw, na sa tur sell, na sa nguur ñëw, na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw. may nu tey li nu war a dunde, te baal nu sunuy tooñ ni nu baale ñi ñu tooñ. bu ñu teg ci yoonu nattu,
waaye nga musal nu ci lu bon ndaxte yow yaa yelloo nguur gi ak kàttan gi ak màggaay gi ba faw amiin su ngeen baalee ñi leen tooñ seen baay bi ci kaw dina leen baal seeni tooñ yéen itam waaye su ngeen baalul ñi leen tooñ seen baay it du leen baal seeni tooñ su ngeen di woor bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñi yoggoorlu di ñaawal seeni kanam ngir seen koor feeñu nit ñi ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp yow nag booy woor xeeñalal sa bopp te nga sëlmu ngir sa koor bañ a feeñu nit ñi waaye mu feeñu sa baay bi bët mënta gis noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo bu leen dajale alal ci àddina fu ko max ak xomaag di yàqe ak fu sàcc di dugg jot ko waaye dajale leen alal ci laaxira ko max ak xomaag dul yàqe ak fu sàcc dul dugg jot ko ndaxte fu sa alal nekk fala sa xol nekk itam bët mooy làmpu yaram bu sa bët wëree kon sa yaram wépp leer waaye bu sa bët woppee kon sa yaram wépp lëndëm leer gi nekk ci yow bu nekkee lëndëm naka la lëndëm googu di këruuse kenn mënula jaamoondoo ñaari sang faw nga bañ kii bëgg ki ci des walla nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des